son nañ dindi pikiir bi nag fi mu nekk sonn na. waaye nee na sëñ Mansour ak sëñ Abdou ñoo ko pikiiroon moo tax mu mën a soox ba ñëw dindi leen pikiir bi nag. fala budda min shakwa ila allahi kurbati fama liya gayru llahi jabiri kasrati nee na nga firi fala budda min shakwa وقرأ يا باب الغير يا رب لم يفد لذاك صرفنا وبابك وجهتي فأنت كريم فالكريم من التجا إلى بابه يا من على كل نقمة sëñ bi waxoon sa maama ko waxoon. sëñ bi mu ne sa maama ko waxoon firi ko. fa tabaarakallah kon de am na aw sas ma dama xam ni tawassul bu Sidi Hadj Malick def ko ci yàlla ñu déglu. ngay alaaji Malick di léppam di lépp ñépp di ma fiirloo bayitu alxaaji Malick bu ma def ci yàlla maa ngi ci mu jëm ba nag asalaamu aleykum gannaaw bu ñu nuyoo wajur wu tedd wii di ko ñaane yàlla gudd fan ak wér a yàgg fi li ci waroon teg sama secrétaire di porte-parole bi tegal na ma ko ci fa tabaarakallah borom yëf yi di lépp muy sunu wajur wu tedd yi wax na ko léegi nag ndigal ak ndigaale ak ndugal ñett yee fi nekk ndigal ndigaale ndugal ndigal soo mënee defal soo mënul defal ndigaale soo mënee defal soo mënul bul def ndugal soo mënee bul def soo mënee bul def ndigal ka la koy digal moomu ca dara yaa moom lépp jullil wooral ajal defal lu baax kooku kala ko wax moomu ko yow yaa ko moom soo mënee defal soo mënul defal ndigaale da ngeen di bokk njariñ li soo mënee defal boo mënul bul def ndugal ki la koy wax moom moom lépp yow moomoo ca dara boo mënee bul def boo mënul bul def alquran indi na ko rasulu ma lam yaxsul tamaadi ma xasala ak ziyaada rasulu ma lam yaxsul tamaadi ma xasala ak ziyaada fekk lu amul nga bëgg mu am ak fekk lu am nga bëgg mu yokku ak fekk lu am nga bëgg mu sax yàlla nee na yaa ayyuhan nabi ittaqillah yu yontu yàlla bi ragalal yàlla ku ne xam ne ni Muhammad ragal la yàlla dafa bëgg ragal gi sax yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum yéen nit ñi ragal leen yàlla yéen di ko ragalagul ragal leen ko ki ko ragal baagal bëgg mu sax muy tamaadi ma xasal di Muhammad yaa ayyuhan nabi ittaqillah wala bëgg ziyaada ngay lekk nit ne ko sama waaye lekkal da ngaa bëgg mu gën a lekk waaye ma ngay lekk kon ndigal a tax may wax fala budda min shakwa ila llahi kurbati fa maa liya xayrullahi jaabiru kasati wa xara ya baabal xayri ya rabbi lam yufid ida ka sarafna naxaw baabiki wijati fa anta karimun fal karimu intaja ila baabihi ya man ala kulli niamati ma dema fa anta xalibun ya saburu liman jafa fa inni abdun fa ana abdun jiitu baadiya zillati déggal bu poñe doon am poñe ko ñu Sidi Xaaji Malik foofu bu yàlla doon nit ci maanaa da ko poñe fala budda min shakwa fala budda min shakwa ila llahi kurbati jeet coppan jeet jaas jeet coppan jeet jaas shakwa ci tawat kurbati sama njàqare ila allah il faut que ma wax sama yàlla il faut que ma wax yàlla sama njàqare ak li ma tiit par force ma def wala min shakwa xam nga min bi moo doon def fee indi waaye dëkku fi mu dara da ko bëgg rek waaye rek min shakwa rek fala budde rek
shakwa kurbati ila allahi rek fala budda shakwa kurbati ila allah par force sama njàqare ma tawal ko yàlla way wee tax mu ni min shakwa rek waaw min nazidin faalin li ma yurid ak ay ma yurid laam nga ma ngoog min shakwa fa maa liya xayrullahi jaabiru kasarti nag fa maa liya dee di ñeel mën alaaji Malik jaabiru kasarti samay damm ku ko mën a jàng xayrullah rek samay yàlla rek samay damm ak samay bëgg-bëgg ak la ma ca namm yàlla rek moo ko mën a jàng amul keneen nag moo tax par force ma tawar yàlla li ma bëgg waaw yaa rabbi lam yufit mu ni waxaar aya sama fëgg man man abaaji Malik baabal xayri buntub keneen lam yu fit du jariñ dara ku ma fëgg buntum te du yow yàlla du jariñ lidaka sarafna naxwa babika wijhati li nga xam ne mënu maa fëgg benn bunt ba ma jariñ ku dul yow yàlla li daaka ci loolu le nag saraf naa la nu soppee naxwa baabika sa wàllu bunt wijhati sama një ak sama jëmuwaay ak sama jubluwaay jubluwuma ko ci kenn ku yow yàlla ndax yaa ko mën a faj karimun falkarimu man iltaja anta karimun falkarimu man iltaja ila baabihi yaman ala kulli niqmati fa anta karimun yow yaa aji tedd ndax ko tedd yaa ko teral ci sa tedd nga fa anta karimun fal karimu man iltaja ila baabi yaa man ku tedd baax am lépp te du ko aaye boo wéeru ci buntam ni ko laa rabbi laa naan may ma mu may la ci yaa man ala kulli ni'mati kon nag fa yaa xayu de doxal góor gi fa yaa xayu yaa qayuumu ya allahu rabbana ilayka tawassalna bi xayri lbariyati sallallahu alayhi wa fa sallam yaa xayu yàlla du faatu mukk du faatu mukk te ku faatu boo la faatu fa yaa xayu yow aji dund ji te doo fi jóg mukk te ku fi jóg yaa ko fi jëlee yaa qayyum yow mi dëgër yow mi waada yow mi waaja yaa qayyum sa garaaw ku dëng ku ne moo lay jubal fa yaa xayu yaa qayyum yallaahu rabbana déggal Maodo benn bu ne mu teqi ko bàkk ko yàlla pour mbir mi gaaw fa yaa xayu yow mi dund yaa qayyum yow mi dëgër yallaahu yow yàlla yaa rabbana yow sunu borom tawassal naa jokkoo nañu ilayka ci yow nag bi xayril bariyati comme nag ma asara rahmaanu an yursilu fi rahmatin tasadu aw tanzilu fi malakutillahi aw mulkihi fi kulli ma yatasu aw yashmalu illa wataaha almustafa abdahu nabiyahu muxtaar mursal wasitatan yahu fiina fi liqaa'i wa kulluna siwa alxibbi nag moom ci ngay mën a ngoyaan mën a dugg jaaree naa ko ci yonent bi ndax ñaan gi gaaw mu teg ci la papa yahu fiina fi liqaa'i wa kulluna siwa alxibbi mawsuufun bi ru'bin wa rahbatin wa shafi'uhu déggal shafi'uhu moo tax bu ni fii naa ramm nañu ko jëmewu ko ci boppam mu ni fii naa ci nun addu'a ida aman tafa wa ida qusar tafa ñaan boo ko jagle yàlla yëkkati ko boo ko matalee mu nangu ko moo ne sama ni wa shafi'uhu ni fii naa dabaatal ramm nu ak ñun ñëpp déedéet fii naa waay waxul fiiya waxul fiihi waxul fiikuma waxul fiikum waxul fiikunna waxul fiihi waxul fiiha fii naa wa shafi'u fii naa fi liqaayi day la ilaha illa allah kooku dugg géew duggaale ñëpp géew alaaji Malik dugg na géew duggaale ñëpp géew moo tax lépp ñëpp ko bokk moo tax ba xëy la ñëpp war a jóg ndax ba muy wax ñëpp la waxaaleel wa shafi'u fii naa fi liqaayi bu kullu naa képp ci nun si wal xib ku ñu soppe ba mawsuufun ku ñu meral la bi ru'bin wa rahbatin ku dul yow du sa soppe ba kiit nga jaaxle nga wante nag sa biir soppe boobu ak sa barke yow yàlla jaaxle nga yépp na nga ko dindi kon yàlla ci dëgg ci loolu ak ñaanal Aji Maalik googu lépp li sama baay wax fii ñaan ko fi yàlla ko yàlla dal amiin sëñ Mansour sëñ bi ne jërëjëf jërëjëfati boog jërëjëf jarajëf lii moo jërëjëf sa jëf jee jarajëf ku way way ku way ki way way wi
ku way wi Seydil Haaji Malick radiyallahu anhu ku ko firi kana ko firi sëñ Mansour sëñ Mouhamadul Mansour ku ko jur kana jur sëñ Mouhamadul Mansour Seydi Aboubacar Sidi Aboubacar Si ku ko doon yàlla buñ ko firi ku ko doon jàng mu di ko firi jaam juddu bi ci kër gi jaam juddu bi ci kër Seydil Haaji Malick muy Abdoul Aziz Abdoul Aziz muy alxaaji Abdoul Aziz ak i doomam ak i doomam ak i soppeem ak i soppeem ak i dëkkaaleem ak i dëkkaale yàlla yaa ngoog ñoo ngoog yàlla yaa ngoo kon noo ngoo